recrutement yo xamné ci ñu gëna nek standard kay fi nekkon parce que lan la association parce que ñu jëmul bis bi ak xam fi élevage tollu ñun tay moon mo ñu taxa jog té 12 minutes jogé luñu wacc ñu né lañu am mako ëpp doolé té ñun luñu pat tay suba bu ngone ñu dab war élevage ak mo ñu ko may am ñu connaissance bi ci fep ñak ñu luñ ko jëlé mais luy gëna rafet mo tax ñu bolé won moy day nek ay doomi lugo ñu bokon bëgg bëgg bëggu ñu ñu dem di baye kenn suñu gannaaw bëggu ñu tamit ku naan dem nañ ñu sey dana ñi ngi nañ dem té ñi ngi tamit moko rafet ko dem nañ mo taxo ñu bolé won lepp mais luñ fi bëggon ci exposer kenn rek mëna ko def kenn rek mëna foor ci association mit mais dafa nek jëfi mbolo mu nek yëf yo xam lañu invité kon kenn ku ci nek yaaka na ni bu la bawna sa bop nga jël sa box bop dara ci def lo xamni ku ñew xol ko xolat ko suñ suñ indi wul leen li gëna rafet ñi ngi ñu bay suñu kër yi dañoo sélectionné rek indi li nga xamni ci pour jëmmal suñu bop la pour gëm ne mbir ñun ñoko mom te ñun dañ cey bok ñu indi lo jëmmal ko mais li deug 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 yalla gi deug bo ñu suñu kër ba dul do ko gis te fo wax ko jox li ñi laam lañ ñu tax dañu éviter pour rafetal ko mo tax ñu jox ñu ci remercier tamit en wa zeprok yam ñi xam ci ñom ñu invité muy ñu ci melni grand al cissé mi am ci démarche yépp lépp lu mu war lu fi rafet mom moko rafetal parce que mom mo ñu invité ci bis bi nga xam ci moy grand événement bi nga xam ci moy élevage ñambu mais bis bi gëna ré muy foire bi wa zeprok 2024 mom mo ñu ci invité yaatal ñu ci nak ba ñu yaat ba tal lépp lu ñu fi def ak lu ñu ci def rek dana grâce à al cissé di ci remercier diko remercier encore bu baaxa ba diko jallewal pour gaay xam ko tamit xam ñu ay invité rek lañ fi mo wara volay bi tay bari fi mais bu doon dañu baye ku ne jël sa bok su bok yaaka na ni volay bi dañu gëna yaato ko ni ñu mu démé ah modou ñu gis lén moy yeen bi mo cene première fois dañu ko do yeen té association comme lima dégg bi association bi mu doré yaggu mais yeen perspective ngeen am dans l'avenir d'autant plus que tay dañu leen invité wo tout soir yépp rek muy rendez-vous bo xamni lu ko jëpp ko doon xaar na bu xoré depuis 2021 avant corona muy foire bi amul tay ñu invité leen ngeen def ci ben djégo woné représenter ay pédagogue fusion wal lo xamni ci volaay la tay tamit ñu dégg ni association bi muy la lire la day soko djub tay ma doon laaj yeen fan ngeen djëm tay exemple wa lañ nga lu neex ci laaj bi lu solo ci laaj bi parce que def na ni ñun ñep association lañ kenn ku ci nekk yaaka na ma nga représenter ñep muy kan muy ki nga xamni ci parana pour yëkëti élevage njamb koku rek association la tay ku ci nekkon xamone nga yaangi sa rek doon liggéey doon champion tay bu yalla defé nak ñu jël champion yi xamni moy champion lu gay ñu wolan ci association bi ngir man ngir ñu and liggéey la rek pour champion yi gën mais kenn ku ci nekk yaangi doon doxo sa élevage ay at yo xamanteni ci iso association iso dara te teewu sa élevage mi ngi doon dox yaangi recruter fa nga wara recruter yaangi jaay nga wara jaay mais tay buñu gisé tay gëné champion bol le ngir lan ngir xéxal élevage njambur la ngir xéxal élevage nga xamni ci Sénégal ngir xéxal élevage tamit xal moy aduna parce que élevage amul limite élevage amul frontière tay moñ taxa jog amna bi ñuy commencé association bi man na ni yagul parce que ba ci yaaka na ni ci défar lañ tollu ci défar lañ tollu ci fogg buntu yi ibé gëy tan tollu man na ni buntu yi ibé gogul mais yaaka na ni dana ci mbul naré neex su baxé da fay xéñ yaaka na limi bax neex na ba ñu jigg na neexay sa lañ mëno bu amul lu ko jigg dama jigg na neex parce que li problème ñun amugul en nation association mais tay jëmmal na lo xamanteni ci man na bo ñu fekke ci bu ñu la waxe amuñu ak do ñu gëm bi ñu tuddo yagul amna fu ñu joggé muy fan muy champion ñu ko ci rukbe rek ñu joggé lañ jël champion ci rukbe bolam ñu ben association mi jëm ci lanen ñi ngi xaat ci lanen parce que buñu jigaaté fi bëgg na yeneen nit jéego yo xamni ci bëgg nu ko dox parce que amana benen experience bo xamni ñu ko fi gënal ñu ko fi tuddat amna connaissance bo xamni ci amana ko ci élevage bi am ko ci association bi dama gëna defal suñu taxaway gëna yokka suñu doole te gëm na ni képp kenn ki xam si mu ngi ci membre association bi ci ñi nga xam ni je yëpp xam naa leen yàlla xam na ni kenn ku ne mënu yëpp élevage fi mu jëm nda kenn ku ci nekk champion kenn ku ne champion nga sa ay champion yaa na bu mu boolee doole yaaka naa fa ñu jëm du leen jaaxa te jiituñu te xam na fa ñu jëm te gëm naa dana yegg fa ñu jëm soxna yàlla te ci kanam tuuti dana ko xam ci néew a néew dana xam lan mooy élevage ak association bi lan la ci addu néew dana ko gis du lu yàgg xamane dama gis si yéen ci seen langage souvent bu leen poser question li nga xam ni parfois muy éleveur da koy nëbb man dama gis ni yéen partage bi ngeen di wax
partage bi ngeen di wax yeen ngi koy woné parce que yeen dama gis né carrément da ngeen di taxaw né diw mo indi li wala recrutement bi fi lañ ko défé won di jëmmal yeneen éleveur yo xamné ñi ngi ci yeneen dëkk kon partage bobu ngeen di wax man amna ben côté bo xamné gën na ko mais dama bëgg nga wax fofu lam mo tax ngeen di jëmmal ñoo ñi tam di wax na recrutement bi exemple fi li jëme won ki ci association bi la bok qui est un peu plus de la vie. Wow, moi, j'ai un problème. Parce que les problèmes, nous avons recrutement. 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 Nous avons li nga solo ci élevage sa morom mo la koy jox kon koku bo kawelé moy kawel nga sa bop boko ñëne jam moy am nga jam parce que bu amé jam nga am jam bu amé jam am jam kon éleveur éleveur ak moori mbokam éleveur bu solo éleveur da wara xagn bopam té éleveur té moñ dal ci sujet yi tay ke ñum lu tax ñum mënuma mom man xébuna amna rusna taxaw ma mom man dama tuddu na may titéro am mom isa mom habis mom parce que li dama jëm lu ñu mel moy damay bëgg ñëpp ñoo xamne ñoom ñu yëkëti ko sama fête lay doon parce que lan la suñu doom la suñu morom la suñu natangal dañoo bokk bëgg limay jëmmal lay jëmmal limay téwalay téwal kon gis na ni lepp lo xamne sama bëgg nako pour ci élevage dama koy ñaan yalla mu sotal ko parce que bu soté rek sama bëkk lay doon parce que lan la doomu jambour la bo gëna tuuti ci loolu mais lan la doomu sénégal mo ngi mako aduna moko wadd xaar té ki war dafa aduna kon koko la kon koko ko wara yok doole kon képp ku ne dafa préparé ko yëkëti moromam pour mu jog yaakaar ñun fofu lañ toll mo su sun recrutement metti wul mo tax gaay biñu bëgge soxla def recrutement yi dara du ci metti ñom ñoo jël transport bi ñu xam ci ñoo nam choone dem di jëli di sélectionner yalla def nañ ñom ñoo ñu jëli ñoo ñu indil ba ci foar bi ñom ñu am ñoo ñu indi seen baal ba paré ba ci ko fi tekk dem té sax alerté wuñu ni bagage indi nañ ko kon def na loolu yëg ne mbir mi sa mbir la té nit ki nak luy mbiram di ci xaar kenn té lool la gis né moy suñu digënté ak éleveur parce que éleveur ak éleveur ben lan nit ki na ma nga doon yar kat nit ki ma nga doon yar kat mais est ce am nga jukké éleveur éleveur nekul né nit ki da ngay yar rek dëd éleveur dafa am lu mel éleveur dafa am lu mom dafa da la wara xolé xamné éleveur ba ci dund gi bo gëné sax léna am ci moy élevage sa nit ñi ba nga jëflanté ñu xam ñu éleveur nga mucc xol bu toj mucc nango joxé mucc bok ak ci manu ak ci nga xam ci moy éleveur ay yéne nit ki jam éleveur koku la té bu ko jullé ci biir momini nga xam ci mo lañ yor comme que ci nit momini la ko man ko war ko man ci biir nit ñi parce que formation la en même temps formation té jaamu yalla la amul lanen lu ci nek suñ ko rafetalé mo rafet kiko ñaawal ñaawlu éleveur ki japp ne man yakal nit ki yakalul ken xam nga la yakal bopam parce que élevage mel na ni mel élevage wané na bopam kon lu ci rafar mo len moy nga yok ko tar bu yok tar moy nga gorgo yene ki am ci moko def jam man mom ñew na sa ci monde parce que dama ci gor gor sa ci ci yok xam xam parce que ñun bu dé standard ci wal standard la nek standard manam bu nga bëgg yékalé du sot bu ñu débé standard tay ñu té 2024 ñu ni monde standard